ma ñëw mu génnee awraam taxawal ko ni ma danga ciy teg sa loxo nga koy xëcc léegi ma teg ci sama loxo di ko def noonu ba si yàgg mun ma dangay sëgg ma jógal ko dugal ko sa biir sa ginnaaw su ma ko defulee noonu kon siti bi du mën a génn man tam ma daal di sëgg mu jël awraam dugal ko sama ginnaaw. boobu ñaata nga. boobu maa ngi am 10 ans boobu mooy début bi li ma fàttaliku léegi bi mu fompalee ba pare moom mu fomp bosam tamit daal ni ma demal léegi à chaque fois daf may woo même heure 2 heures la may woo jàpp 3 heures mais yeneen jours yi su ma woowee du ma waxaat siti bi nga may génneel day taxaw si buntu bi woo ma woote boo xam ni ñëpp ñoo koy dégg su ma ñëwee mun ma toogal mu toogal ma si lal bi jàpp ma di raay samay weet di ko nàmp jël loxoom dugal ko si sama biir taat ba pare nag jël làmmiñam dugal ko sama biir gémmiñ léegi su ma demee ba tëral ma si lal bi rek daf may tëddee mais à chaque fois man damay def sama kanam damay nëbb sama kanam du ma jàkkaarloo ak moom léegi yeneen jours yi chaque jour daf may tëddee noonu bi ma demee ba am 11 ans dafa commencé woon di ma tegal ay film porno ci téléphone am. moom sa papa woon. waaw bi ma demee di tegal film porno daf ni ma lii bul ko wax kenn ba pare viol bi aussi bu ma doon tëddee dañ ma bu ma ko wax kenn. boobu ana waa kër gi. waa kër gi ñu ngi fa woon kër famille la. kër famille. waaw. xanaa sa yaay ne dafa woon. sama yaay day liggéey chaque jour. waaw. moom ñaata doom yi jigéen la. ñoom benn doom rek lan am muy man. waaw yow fii unique nga. waaw. léegi nag ngeen nekkoon ci kër gi. waaw ñu nekkoon ci kër famille. kër famille. waaw. moom sa papa benn jabar la moom wala ñaar. benn jabar la amoon muy sama yaay. mais yow xanaa daawoo dem di ko wax mbokk yi ci biir kër gi. daanu ma dem ci kenn parce que man aw ma woon xarit jàngi moo may génnee su ma wàccee damay ñëwaat suñu kër du ma génn du ma seeti kenn suñu kër rek laay toog te sama papa aussi daf maa teeloon terroriser parce que bi ma nekkee xale daf ma doon dóor chaque jour daf ma doon dóor dafa teel a yóbbu sama fit moo tax ñemee ma ko wax sama yaay te mook sama yaay dama leen doon gis ñuy xeex. di xeex. waaw lu bëri yoon daan naa leen gis ñuy xeex ba jour bi ñu fay jógee ñoom ñaar dañ doon xeex bu ma ko waxee sama yaay ba ñu fay jógee jour boobu dañ doon xeex moo tax aw ma fitu wax ko sama yaay parce que gisuma ko mu respecté sama yaay wala mu jox ko cër moo tax ma ne bu ma ko waxee sama yaay tam kon daf may rey. kon yow mosoo ko wax sa yaay. mosuma ko wax sama yaay bi ma demee ba am 14 ans mu commencé continuer di ma tëddee chaque jour ma dem ba maat ma ne ko sama yaay bu ñëwee dinaa ko wax mun na bis boo ko waxee ba indi problème yow yaa koy yëg léegi bi sama yaay ñëwee hésité naa sax ndax ma wax ko wala ma bañ koo wax mais dama ni bu ma ko waxul tey yeneen jour yi du ma ko wax comme que xas naa ko ba wax ne sama yaay su ñëwee dinaa ko wax léegi sama yaay bi mu wàccee ma de wax ko ma ne ko man sama papa lii la may def mun ma dangay fet ma ni ko dëgg la mun ma looy gis ma ni ko lu weex laay gis léegi mu daal di dem sama papa wax ko mu ni ko yaay déglu waxu xale kii day fen sama yaay. cette fois ci moom façon position bu nekk naa la fa dugal naa la juural la kat bu doon la kat lépp naa ko def katante bu neex sax naa yow. non yow tamit déedéet bu ma ragal bu xagal yow man xam nga ni man bu ma la jàppee lu ma lay def rek ma lay neex bu ma ragal dama bëgg nga ñëwee ma xam bu ma ñëwee bu boobaa daje bi ci lay gën a neexee xam nga nee nga du ma la doo may dara te du ma la may nga jël man maa dul may dara yow diñ ma buróot diñ ma juutal xoola juutal ma buróot ma katt yu neex wala yow bala maa nga katt sax yow damay jël la def ko sa koy mu tooy wala ma def ko mat yi maj yow bàyyi ba ma jàpp la sama be yaa ngi may rey instant bi nii yaa ngi may dajji instant bi je te jure maa xoolal instant bi wax yow sax maa ngi commencé ko dal naa ba taxawal nii instant yi moom envie rek gis la su ma mën ñëw léegi damay ñëw gis la nii léegi kattan dama mu neex instant yi moom macha allah su ma la jàppee man dinaa naam dinaa maj sa dara bi dama koy maj ba nga xamante ne xongal bi day weex sax. bon kon bee yaa ngi ko dal nii loo benn xoolal waroon naa laa jege instant bi su ma la jege ba tiisa ko dinaa ko kaay sa yi kara di ko maj wala dangay daan te dara du xewagul te xoolal nga wax noonu loolu naa na màcc sama data bi dama ko bëgg dama bëgg nga dima ko fajal jëlal ma sa laaj bi dugalal ma ko ci sama dima katt laaj bi xam nga loolu dafa neex. ñëwee mant laay jël mant boole koog lem dama lay sumee nga si ma diw ko sa ween yi wàcc ba sa data bi léegi su may màcc dañuy flirté ma commencé si ween yi nag di màcc ween yi di mar lem beeg affaire bi di mar beeg si data bi ma màcc data bi màcc ba nga ma xam ne day weex taal
teg mante bi day dugg si biir saf-saf yow beneen affaire su ma paree nag xam ne da ngay excité wu ma doog laa kat yu neex te yàgg. Ya, es que ya sama bata bi nii rax ngay wax ni wóor na yàlla xoolal yaa ngi may excité may xoolal am na fii rek laa bëgg nga jël biir ak mantrañ boole ko ci ko saf ni sotti sama bata bi di ko màcc waaw dama la ko ñaan wala ngaa jël sa koy bi di ko dugg sama biir pax dama bëgg nga jël ko di ko wërale ci kaw di ma gën a excité. loolu kay bul sax am looy lii su ma bii dama am ay kàtt moom koy bi dama koy frotté si dara bi frotté ko si lèvre dara bi nga xamante ni ndax mi day dem ba bëri su motu sax dama koy def ba nga saw frotté ko si dara bi ba nga saw xam ne damay teg rek mu jàll mu bës mu jàll dama koy bës ba mu sës duma la may dara naa la kàtt yu neex kàtt yu la kenn musul kàtt xoolal danaa la def loo xamante ne nii yow fa ngay jaaree yow non loolu quoi beneen góor dootu la sax waaw kay bébé defal loolu kon dama bëgg nga jël sa koy di ko frotté sama lèvre ba ma gën a excité ba sama yaram tàng xool nga jël ko di ma kat yu neex te du yow foofu danga may këtt la ciy delloo. te nag nett yomb parce que keroog moom bi ngay rii sama kaw noonu tuuti tey nga damm sama koy bi tey nga ñëwaat fi ne damm lay kat nga mun a koy delloo benn dafa metti nag de xam naa ne tey moom ñëwee nga ma ko xawma da nga namel bu ëpp xawma mais bis bu ma la jàppee di nga rëcc la ma doon namee xam ne temps yi nii mooy loolu dama doon tërën di teg rek temps yi mooy loolu dama la nam tellement dama gëj a kat moo tax faaw ma kat la yomb yàlla te mais mën na la yomb ñu bàyyi ko bëgguma dara lu yomb wala man maa la xiif te quand dama la ñëw tellement sax man dama bëgg xoolal kete yi nay gaaw kon dama bëgg ngay def vitesse bu métti yoo xamante ni xoolal bu muy bëgg sonn wala ngay commencé waat di ko def naaj dugal naaj di dugal bu dara yomb. da nga tëkk yoo xamante ne nii moo tax duma la may dara il faut ma defal la bagage yow duma la may naara naa la gàtt ba nga xam ne ba mun sa mbaa dama teeb sa dara bi waaw baax na. yow bee yow tëkk dinaa la ko def dama laa namm dinaa dem lu yàgg namm la namm sentir sa yaram namm defante yow yu baax xam nga nii da ngay teeb sama data bi mooy xool maa bëgg nga katt ma ba muy saxaar laa la wax xoolal buñ dajee maa yomb dara yomb. duma la may dara yow xam nga loolu waaw duma la may dara instant bi mooy loolu maa ngi nii tëdd man. boo waxaatee danga ma bàyyi nag dinaa la fekk foofu naa kat sa xol ma nga réglé mais yow xama ko ba xam mais yow sama ginnaaw ngay topp yow xama ko topp sa ginnaaw waaye yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen du fi toppaat ku dul yow ñu yaakaar ne yow dangay dem yow naan danga may bàyyi yow nax nga sa bopp duma ko sax def waaw ñun ngay topp ba tëdd. yow lan laa la waxoon man lan laa la waxoon mosuma laa wax damay takk man mosuma dégg sa dugub bi ma ne lew naa la takk mosuma laa wax naa la takk yow kon tey jii boo taxee fi naan ay li ma la waxoon nag waxuma dara man waxuma dara yow waxuma dara waaw tëkkuma la tey tëkkuma la ëllëg li ma la wax nii mu yam fi loolu la wax naa la ko tey bu ma indi lay problème yaa ma jaxase àdduna yaa ma jaxase daane ñëpp ñu ngi may coow bëgg naa nga bàyyi ma ne fi ndool boo taxawee wax loolu yow ma xam ne yow duul nga yow yaa waxoon fii naa la takk ba wax ne yow képp jigéen gu ma romb sax ay day la may sax ndax yaa ko waxoon fi may dégg yow de boo ko takk danga dooma takk waxoo la am dangay fen waxoo la waaw gis nga nag kaam waxal loo xamut gis nga fii nii xanaa kon danga am gel di ko nëbbu moo tax te fii de beneen jigéen bu fi teg tànkam naan yow da lay nob yow su ma ko fekkee foofu naa rey ndeyam mais yow ku ma xamul yow mais yow xam nga ma yow yaay kii topp sama ginnaaw keneen nag du fa dugg bu la reyee mooy sa jaam bu fekkee keneen moo tax ngay xool ak man ak di dàggal fekk man dana leer te bàyyiwu ma la ma lay neex ma lay naqari waaw sa xol di futu te bu ma wax loo yaa ngi tànguloo sama xol bi. pom a ngi bu leen di bës pom bu leen ciy dugal seen baaraam bokk ci day indi infection ci pom bi gis nga boo xaree pom bi dafa am ay kubéer ci biir
comme ni nga defoon ci banaana bi ngay def ci pomme bi ba ndoxi pomme bi génn nga door a jël banaana bi mel ni ku koy nuyu simlaayoo may taagumba di ko ci yéegal ak a wàccee ci pomme bi fruit laa wax ji ñaawul ku sa xel ñaaw nag ça engage que toi mais je dis simplement à la fruit xale yi mënuñoo xam li may wax kon wodd naa kàddu yi nit buy def lu bon ba mu yàgg muy def lu bon da ngeen koy encouragé mais su ngeen ñëwaatee di ma saaga damay delloo buum ci mbooy mbooy donc boo ko màccee ba pomme bi tooy nga jël banaana bi di ko ci riib di laal ndànk boo wàccee da ngay gis nokki bi aju nga bàyyiwaat xool ko ndànk xam nga xel mi suma xel jéggi na fruit yi noonu ngay toppatoo pomme ak banaana et c'est très important ça mais su fekkee ne sa banaana dafa nooy ba mënoo man de maa ngi lay xamal ne depuis 2019 laa fi indi ay garab ma ne ku ci jënd benn butéel waxuma nga naan ba mu jeex de dafa bari naan kaas bi te banaana bi dëgërul ba nga mën a rëkkante ba ndaw si na la bàyyi ma indi waatal butéel bi la nga ca naan may naa la ko ci xol bi see dama delloo la sa xaalis moo tudd àndalaa buri ak doy waar bi 25000 bii 15000 numéro bi moo affiché ni boo ci wootee du man ngay jot mais ku la ci jaay rek maa gàddu responsabilité money back garantie la foo nekk ci àddina ñu livré la Europe foo munti nekk na ngeen koy bàyyi xel mais éducation sexuelle communication ci la bokk sans communication da ngeen di mel ni caga ak cagu mooy kii fay. bii génn bi sa kër moo daa yor sa téléphone am sa sutura. kon yow sa téléphone nga yor. sama téléphone laa yor ku ma woo ma wuyu la. ku la woo nga wuyu. parce que moom moo gën taxawaalu léegi nag waxal léegi moo ko bëggee. waaw léegi yow moo gën jël lan nga wax sànq. fanaan wala pasta wala benn wala ñaar. wala ñaar. waaw. yow c'est que problème bi mooy fan nga dëkkee robinet Bagar. non bu ñu jëlee tey. waaw dama ko naan boo ñëwee ba robinet Bagar nga jàdd ba ci pont bi avant nga egg si pont bi sax nga jàdd lépp ci kaw tali bi la. waaw man soriwuma tali bi waaw. soriwoo tali. waaw dem bi moom jatul dam si yaa ngi téeméer rek ñu dem wala 600. mais kon yow doo nekkoo jigéen buy génn di taxawal. non damay génn kat laa moom. dama yor sama pièce. mais nag du ma bandi salte. kooku man du ma gënam sama bopp mais xam naa sama bopp. léegi yëpp jarul lijjanti léegi da ngay lijjanti wala lijjanti woo. léegi damay lijjanti léegi ñaata laay fay. benn wala ñaar. benn ñaata la. 4000. 4000 bëri na de. non yaay 4000 taxi bi sax laa ci génne. 4000 la. 4000. 4000. baax na de. 4000 bëri na. baax na de. waaw léegi man su ma ñëwee affaire yi neex ma war a day sax de day sax de. day sax moom danga dooli moom. ah bon loolu moom maa ko sañ a assuré. may tàllal sama loxo ci kaw ma assuré ko man ma bind ko signé ko tàppe ko. mais man sama problème mooy man su ma dóoree benn est-ce que yow am nga loo ma mun a jox loo xam ne dina tax ma mun a dóor ñaar wala. waaw man maa lay liggéey léegi man xam naa la may liggéey sama kaw lal. xam nga li ngay liggéey sa kaw lal. waaw kon ñaata la. waaw loolu 4000 kay boo ko def moom jël léegi tax ñu dem. waaw léegi mais 4000 day def bàyyi ma jox la 3000 bi def ñaar. waaw kaay bul dem. waaw kaay bul dem. man maa bëgg a plané nii mais su ma toogee sama kër am lu ko ëpp. benn bi defee ma ko la moom ma defal la ñaar nga jël taxi ñaar taxawaay bi amul na sens. ma taxaw man xoolal fi ma dëkk soriwul man maa ngi dëkk fii tout près xam nga fi ma dëkk soriwul. foo dëkk yow man foofu maa ngi dëkk fii rond point fii bii xam nga gendarmerie bii soo ko paasee. sama kër laay dem. non mais boobu sama kër laay dem ma kër kenn boo mënee 5 minutes ñu dem sama kër. boo mënee 5 minutes daal ñu dem xam naa ne ñu jël sama numéro di ma seet si doo ko mos a réer. waaw mais ñi ma xam ne fii ñëpp ñu ngi may woo barke sax lañu xam nañ ma man amul problème damay def li ma yor man wóolu naa sama bopp. gis nga buñ demoon ah. mais yow ku la gis nii ak da ngaa xees da ngaa rafet. waaye da ngaa sexy mais man yaa ngi may gondi ah. ooy ma même bu dul loolu. ah lépp affaire u taar sax mais jigéen da ngay man kaw lal ak surtout waaw. suñu booy su ma ñëwee nii loolu ñu xam ne ñu def dañ may topp. li tax ok waaw mais léegi xam nga data bi sab na sab. waa kaay. yi ma ciy boole. yi nga ciy boole kay moom laa fi dem ci néeg bi ma xool nu mu demee. yooyu waaw il faut ñu dem ma ñëw. waaw mais léegi xam nañu def baa ma jox la 2500. baax 2500 baaxul. boo defee 3000 léegi xam nañu def bàyyi ma jox la 2500 pour benn.
nga jël fi nag si nga ñëw ñu dem. non léegi wala man léegi su ma bëggee fanaan lu may fay. boo bëggee waaw xaaral moo xam ci maa ñëw boo bëggee fanaan 15000 ba bët set. ba bët set ah 15000 day bëri. mais jox ma 5000 ñu def ñaari neex damaa bëgg nga ji après nga jël sama numéro Tigo bi. kon numéro Tigo nga yor. dañu tax nga numéro orange. ba ma nekkee xale bu ba ma nekkee xale bu yomb ah. boo gars yi moom lañ ma xamee nag dip moom laa jëkk a yor man loolu moo tëj sama bopp léegi gars yi moom rek la ñu xam man loolu sonal na ma trop. gars yi Tigo bi moom laa jëkk a yor mais quand Tigo bi ma ko yor 15 ans laa am Tigo boobu di daw ba léegi ci la ma ñëpp xam. ci la ñëpp xam kon yow yaa ngi ci milieu bi. ah yàggoo ci. benn militaire moo ma takkoon commencé di ma maltraité. ah bon. di la maltraité di la dóor. di réew rek. yaa ma ñëw xaaral ma ñëw. li waxal waaye bala maa mais daal xoolal man daal vraiment ni nga kiiwee nii ni nga yaatoo nii waxtaan xam nga xumbal affaire yi man daal soo bëggee man mun naa la dox 2500. 3000 et puis ak sa dàll yi ni mu rafet rek. 3000 ji bi nga dóor xam nga xeesaay bi xam nga. waaw jërëjëf ak muy def. 2500. waaw def ko 3 rek. non 2500. waaw jërëjëf ñu def ma def waaw damaa bëgg a dugg. ah mais léegi suñu jëlee 2500 kuy fay taxi bi man. yow yaa koy fay nag. ah mais loolu day bëy de ba yow ba nga lu ndoxee de. góor ñi danañ kat seen jabar kat yi neex di kat seen genn kat yi neex parce que jigéen boo ko kattu kattu bu neex jigéen dafa baadool boo ko kattu kattu bu neex day seeti beneen góor te dalay tàppaas bala seeti beneen góor bu see beneen góor kattu bu neex boo see lu amul jëkkër am fas bëri fii boo da ngay nekk sa jëkkër bu la satisfaire bi nga war a satisfaire nga ci benn waay mu ñamal la benn yoon mu neex mu sukkur muuti yaa ngi dégg nga tàppaat ci jëkkër nekk waajur looloo tax jëkkër am far bëri fi am pagaay am jëkkër am far bëri fi am pagaay góor wala nekkee seen jeeg yi surtout fajar na katt fajar dafa am importance parce que boo nekkee sa jeeg kattoo ko fajar day sonal waa kër gi tànqal waa kër gi di gaarawaale waa kër gi yëngal bool du def geste bu nekk nii yàlla war a suulee danañ fekk seen jeeg ci fajar ndax waa kër gi am jàmm ñëpp am jàmm parce que jigéen moom boo ko kattul fajar rek day xanaa bi day funki neewi ñàngal ko ko laal rek mu xosi la xam nga kattu fajar dafa am solo kattu suba teel dafa am solo parce que day tax loolu danga koy jox loo xam ne lu assuré la journée day neex day sawar waa kër gi dañuy am jàmm booy see en général jéegi yëpp du yeewu du xóotu du waxtu ñàkk kattu ko leen fajar ñàkk kattu fajar rek la de mais bu fekkoon am na ñu ngi leen kattu fajar bu jaari yoon kër gi day naan tekk tekkaar duñu tàppaas kenn duñu gaarawaale kenn ay waay ñuy jàll deneen kattu jéeg yi kattu fajar ndax ñu mun a firi ndax seen journée mun a neex ndax yéen boo leen demee liggéey seen xel dal deneen kat seen jabari kat yi neex parce que am na jigéen ñoo xam ne moom boo leen kattul rek day feeñ seen comportement toute la journée dañuy xuloo rek di xuloo rek. nga toog rek ne faax comme jéeg nii di ma toogee nii ci kaw awra bi noonu Ablaye Ndiaye bi noonu ngay yëngal sa ndigg gi nii yow xanaa xamoo loolu laa yow loolu plaisir gi ci nekk mu góor gi tëdd nii rek nga yëg ci kawam di yëngatu nii di yëngal sa ndigg di nii di ko yëngal soxlawul sax ngay tëbaka dal yi après la nii naa leen lépp ci début bi da nga koy commencé ndànk boo dugalee Ablaye ci biir aana début bi defal ndànk nañuy def ndànk gis nga ndànk boobu mooy tax plaisir bi di yéeg ndànk ni ngeen di defee ndànk moom mu la yéeg ndànk muy yéeg nga yéegandoog moom ngeen di yéeg di dem fas yéene jëm ci kaw asamaan si waaw ngeen di bëgg asamaan si di dem rek leen xam ngeen di teeree nag nii ñuy yéeg boo demee nag ba nga xam ne am na benn instant booy toll ku mës a seq ak góor rek jigéen bu mës a seq ak góor bu mës a seq ak jigéen rek foofu mës nga faa egg bu dee mës ngaa daanu ñi nga xam ne mësuñoo daanu nag mënuñoo comprendre li may wax. boo waxaatee danga ma bàyyi nag dinaa la fekk foofu naa kat sa xol ma nga réglé mais yow xam ko ba xam mais yow sama ginnaaw ngay topp yow xam ko topp sa ginnaaw waaye yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen du fi toppaat ku dul yow yaakaar ne yow dangay dem yow naan danga may bàyyi yow nax nga sa bopp duma ko sax def waaw ñun ngay topp ba tëdd
yow lan laa la waxoon man lan laa la waxoon musuma laa wax damay takk man musuma dégg sa bi ma ne lew naa la takk musuma laa wax naa la takk yow kon tey jii boo taxee fi naan ay li ma la waxoon nag waxuma dara waxuma dara yow waxuma dara waaw tëkkuma la tey tëkkuma la ëllëg li ma la wax nii mu yam fi loolu la wax naa la ko tey bu ma indi lay problème yaa ma jaxase àdduna yaa ma jaxase daane ñëpp ñu may coow bëgg naa nga bàyyi ma nag fi dool boo taxawee wax loolu yow ma xam ne yow duul nga yow yaa waxoon fii naa la takk ba wax ne yow képp jigéen ga ma romb sax ay day la may sax ndax yaa ko waxoon fi may dégg yow de boo waxee takk danga dooma takk waxoo la am dangay fen waxoo la waaw gis nga nag kam waxal loo xamut gis nga fii nii xanaa kon danga am gel di ko nëbb moo tax te fii de beneen jigéen bu fi teg tànkam naan yow da lay nob yow su ma ko fekkee foofu naa rey ndeyam mais yow ku ma xamul yow mais yow xam nga ma yow yaay kii topp sama ginnaaw keneen nag dafa dugg bu la ree mooy sa jaam bu fekkee keneen moo tax ngay xuloo ak man ak di dàggal fekk ak man dana leer te bàyyiwu ma la mu lay neex mu lay naqari waaw sa xol di futt te bu ma wax loo yaa ngi tànguloo sama xol bi